bu nekk ne ko li ñu war a defar ci dëkk bi du jóge ci poche maire de man aw ma ay milliards du jóge ci poche conseil yi maire am na lu mu ciy joxe keneen joxe te li gën a firndeel joxe boobu mooy suñ la andilee kayitu lempo nga fay ko. gis nañ nag ni dafa mel ni Ziguinchor yaay xam nañ fi ñu bëgg a jëmee dëkk bi ndax gis nañ ni soo jëlee jakartamaan yi nangu nañu fay soo jëlee ñi yor baar yi nangu nañoo fay barki démb tailleur yi lañu toogal nangu nañoo fay commerçant yi nangu nañoo fay noonu lañ ko bëggee ci Ziguinchor waay yépp ku ñu andil kayitu lempo sa kër jegeel waa lempo wala waa trésor boo mënul fay léppit ñaanal ñu defal la ko ay pàcc weer wu ne nga am loo fay te xam ni dërëm boobu ngay joxe mooy defar tali bu war a jaar sa buntu kër mooy andi courant bi sa buntu kër mooy defar poste de santé bi nekk sa wetu kër ba nga mën a faju mooy defar école bi nga nekk sa wetu kër mooy tax xale yi jàng dans de bonnes conditions programme bi ñu am bëgg xale bu nekk li ñuy wax la cantine scolaire le lait à l'école loolu moo koy fay mooy tax ñu joxe fourniture scolaire lañ leen mën a garantir mooy du am dërëm boo xam ne nit fay na lempoom ñu ne jàdd na duñu dugal ko feneen fudul li nga xam ne njëriñu askan wi la. am nañu programme Ziguinchor ville lumière mooy fexe ba lampadaire solaire yi ñu jënd ci lu bëree bëri mais mbokk yi xam ngeen ni loolu xaalis la parce que benn lampadaire solaire bu jaar yoon rek lampe Fonroche yi ngeen di gis munoo ko am moins de 900 000 francs moom ak potoom ak lépp. ñu ñaan yàlla mu may ñu mën a def programme bu rëy te njëkk cee jiital nag ñii suñu priorité mooy quartier yi nga xam ne dañ leen xawoon a sàggane lu mel ni Djibock lu mel ni Jeefaay lu mel ni benn partie ci Kandiala lu mel ni Jaabir lu mel ni yenn côté ci Linjaan yi ñu am programme ne bëgg nañu fexe ba ñooñu ñëpp ñu yóbbu fa lumière suñu mënul dugal lumière bi fépp nañu fexe ba la yeneen quartier yi am ñoom ñu am ci loolu xam ngeen programme yu rëy la. am na quartier Ziguinchor yoo xam ne tey ba léegi ndox jafe na leen ñu bëgg a liggéey ak SDE ak Sen'Eau fexe ba ñu jot ci ndox loolu moo tax suñu leen nee ñun ñooy defar suñu dëkk la ñu yaakaar ci yéen te liñ leen di laaj du bëri mukk nag as tuut dañ leen di laaj kenn ku ne su làmbee tuuti poosam ñu dajale ko mu doon lu bëri ñu defar suñu dëkk ba àdduna yépp ñeeñu Ziguinchor loolu mooy suñu ambition ci yéen. ñu daaneel ni am na yeneen programme yu ñu andi lu mel ni économie sociale ak solidaire mooy nu ñuy def ba jàppale suñu yaay ji toog fii di def jardinage bu ndaw gannaaw Linjaan wala Colobane wala fu munti doon nu ñuy def ba jàppale suñu rakk ji nga xam ne mu nga bëgg a taxawal poulailler nu ñuy def ba jàppale suñu yaay jee nekk ci dex gi di génne paañ bi ak yoxos bi nu ñuy def ba ki bëgg a commerce ñu utal ko financement ki bëgg a def transport ñu jàppale ko ci financement moo taxoon ñu lancé programme boobu te nag nañu fexe bu mobiliser xaalis bu ñu mobiliser xaalis daal di taxawal li nga xam ne moom la ñu tuddee couveuse d'entreprise mooy liy former nit ki balaa ñu koy jox xaalis pour mu liggéey parce que koo jox xaalis sa formé woo ko rek boo moytul dina fayit gannaaw bu ñu ko formé ba pare nag yëkkati lenn ci xaalis abal